bismillah dellu siwaat nañu ci sunu bindub ñeenteel sunu jotaay bi nuy duppee xam say farata ci saw làkk nu ci sukkandiku ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di tasawudu sixaar sunu bind bi nu mujjoon a jàngoon nanu naka la ñuy gëme téere yi ak naka la ñuy gëme yonent yi tey noo ngi jàng yaari wàll yi nga xam ne moo desoon ci gëm ndax ba nuy jàng gëm juróom benn ya ñu limoon bokkoon na ci gëm bis pénc mu yowmal xiyaam waaye gëm ab dogal kon yaar yooyu moom la ñuy jàng kon yaar yi nag bu jeexee li muy tekk mooy gëm moom jàng nañ ko ba mu jeex ndax lan moo di gëm dañoo limoon juróom benn yooyee topp nañ ko benn par benn laaj yañ ca laaj di ko tontu soo ko mënee tontu rek na la wóor ne li ñuy wax gëm moom jàppal ne léegi al imaanu moo di gëm jàngal nan la ko ba nga xam ko ci lu yomb ci saw làkk kon tey ñaari tomb yi mooy di naka la ñuy gëmee yowmal xiyaam moo di bis penc ñenn ñi naa ko bis bu mujj ba ak naka la ñuy gëmee ab dogal naka la ñuy gëmee bis penc mooy yowmal xiyaam yal na yàlla yombalal nu ko nag moom bis penc ndax bis bu diis la ku ko yàlla yombalal mu yomb nga daal di tontu na daane da ngay dëggal te wóolu ne am na bis boo xam ne day yàlla dina dajale mboolem ay mbindeefam ngir lan ngir àtte leen ak seet seeni jëf da ngay gëm te dëggal te wóolu ne am na bis boo xam ne dana ñëw yàlla dina dajale mboolem ay mbindeefam ngir àtte leen ak fay leen seeni jëf loolu danga koy dëggal nga gëm ne dana ñëw mooy yowmal xiyaam ñu la waaw nga ne yowmal xiyaam it am na ay mbir yu fay xew ba tey danga ko war a gëmaale mbir yooyee mooy yan bari na de waaye bay ba nga jàpp ci lii rek lu mel ne dekkal gi ñuy dekkal nit ñi jiital gi ñu leen di jiital jëme leen ca barab bañ leen di àttee peese jëf yi xool sa jëf yu baax sa jëf yu bon dana fa am yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn dex goo xam ne yàlla dana ko jox kàddu foofa àjjana am na fa ay sawara am nañu fa siraat am na fa nga xam ne dañ koy jéggi am na régler jaam ñi ñu koy tuddee xisaab régler mooy kenn ku nekk ñu xool kala ameeloon ak yow ki nga ameeloon ak ku ci nekk bala ngaa dem fenn ngeen ñu lijjanti ko ba mu leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam it dana fa dana ràmm ñi nga xam ne dañoo dem sawara mu tinu yàlla jéggal ñooña naka noonu mbugalit am na fa kon yii yépp dana xew ca bis penc ak yeneen ni ngi séddale téere yeeg yu bare dana fa xew doomu aadama nag lépp lu mën a def bu tollee ne fepp suuf ci lu baax danañ ko fay bu tollee ne fepp suuf ci ab safaan danañ ko fay kon li muy jëf rek bay boo mu xam ko da nga gëmit ne yowmal xiyaam nag ñaari yowmal xiyaam la am na yowmal xiyaam bu ndaw am yowmal xiyaam bu mag ñu ne la luy yowmal xiyaam bu ndaw nga ne képp ku faatu rek sa yowmal xiyaam bu ndaw taxaw na kon mboolem ña nekk ca bàmmeelee fi mu toll nii ñoom ñi ngi ci seen yowmal xiyaam bu ndaw ñu ne la lan mooy yowmal xiyaam bu mag nga ne nag bu ñëpp faatoo ba yàlla dekkil jaam ñi nag dajale leen ci bis penc ba ngir àtte leen loola la ñuy tuddee yowmal xiyaam bu mag mooy bu àdduna tukkee nga xam léegi ñëpp faatu nañu waaw su boobaa nag kon ñëpp seen yowmal xiyaam taxaw na bu yàlla dekkilee jaam ñi ñu taxaw ci bis penc ba mu war leen a àtte nag loolu mooy yowmal xiyaam bu mag nu baamu ko naka la ñuy gëmee bis penc nga ne da ngay dëggal te wóolu ne am na bis boo xam ne dana ñëw yàlla dajale mboolem ay jaamam dajale leen ngir àtte leen ak fay leen seeni jëf bis boobee nag am na lu cay xew lu bari lu mel ne dekk gi ñuy dekk ak jiital gi ñu leen di jiital jëme leen fañ leen di àttee ak lu mel ne peese seeni jëf ak lu mel ne àjjanaak sawaraak déegub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam siraat dana fa am régler jaam ñi muy ku ci nekk ñu xool koo ameloon àq ak ki nga ameloon àq yow
yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana fa ràmm mbugal dana fa am. jaam bi nag su boobaa bu defee lu toll ne fepp suuf danañ ko régler fay ko bu fekkee ne tamit dafa def lu toll ne fepp suuf ci lu baax ak ci lu ab safaan lépp danañ ko fay. bu amee lee àqit sa moroomu jaam lu toll ne fepp suuf danga ko fay, moom bu la ko amee lee dan la ko fay balaa dem fenn. nga ne yowmal xiyaam nag ñaari yowmal xiyaam la, bu ndaw ak bu mag. bu luy bu ndaw bi nga ne ku faatu rek sa yowmal xiyaam bu ndaw taxaw na. bu ñëpp faatoo nag mooy bu àdduna tukkee, bu ñu walee buftu bi ba àdduna tukki, kooka nag ba yàlla dekkal jaam ña dajale leen, loolu mooy yowmal xiyaam bu mag ba nga xam ne kenn du ko manqué. lii boo ko mënee wax nii rek mën koo tontu kon xam nga ni ñuy gëmee yowmal xiyaam. nu jaale ci naka la ñuy gëmee ab dogal, moom nag lu jàppandi la. naka la ñuy gëmee ab dogal nga ne da ngay gëm te wóolu ne lépp lu am moo xam dafa nëbbu moo xam dafa feeñ, moo xam nga ko wala xamoo ko, moo xam lu baax la moo xam ab safaan la, moo xam lu neex la moo xam lu naqari la, yàllaa ko dogal. waaw kon daal da ngay gëm ne lépp lu am rek dogalu bu yàlla. mbindeef nag mën na cee am sabablu, mën na ko jaare ca moom, waaye lépp lu am rek ci xam-xamu yàlla ak kàttanam ca la loolu amee. dara mënta am lu génn xam-xamu yàlla ak kàttanam. nu baamu ko, nooy gëme ab dogal nga ne mooy da ngay gëm ne lépp lu am ak fu mu mën a amee ak nu mën a amee, mu nëbbu mu feeñ mu neex mu naqari, muy lu baax muy ab safaan, lépp lu mën a am nga xam ne yàlla moo ko dogal ci xam-xamam ak ci kàttanam. kon da ngay gëm ne doomu aadama mënta def dara mu sotti lu dul ci kàttanul yàlla saa borom subhanahu wa taala. lii boo ko gëmee rek da ngay daal di gëm nag li ñuy tudde ab dogal. léegi nag doomu aadama nag liñ koy attee mooy sabablu yi muy sabablu. képp ku faatu rek ci kàttanul yàlla ak ci xam-xamam la faatoo, waaye ka sabab faatu ga nag bu ñuy attee ca moom lañ koy attee. kon lii moo di gëm ab dogal. kon mbokk yi jeexal nañu benn xaaju ngëm, benn xaaju diine. dañoo waxoon ne diine yetti xaaj la. am xaaj bu ñuy tuddee gëm. xaaj boobu ñu tuddoon gëm ñu waxoon ne moom it juróom benn xaaj la. juróom benn xaaj yi benn bu ci nekk jàngale nañu ko. kon léegi nag ñetti xaaji diine yi jeexal nañu benn xaaj bi muy xaajub ngëm. mooy ni ñuy gëmee yàlla, nu ñuy gëmee malaaka yi, nu ñuy gëmee téere yi, nu ñuy gëmee yonante yi, nu ñuy gëmee bis penc, nu ñuy gëmee dogal. bu ci nekk jàngal nañ la ko. boo ko déggee ba mën a tontu laaj yi ni ñu la ko jàngalee rek jàppal ne kon xam nga ko. kon insha allahu rabbi bu ëllëgee dañuy dugg beneen xaaj bi muy jëfe ndigal bàyyi tere te moom la ñuy tuddee islaam. ba beneen insha allah.